su tubaab ñepp dégg nañ ko. Tey dañ ci dañee woon rek mu sant leen gërëm leen seen engagement bi nga xamante ni moo ñu permettre ñu am résultat yi nga xamante ni am nañ ko. Metti woon na kenn mënul woon a wax ni élection yi gagné nañu ko par avance. Am na sax ñu yaakaaroon résultat yi nga xamante ni am nañ ko suñu ko amee mbetteel lay doon. Am na sax dégg naa ñu amoon fit ba pronostiqué ni benn mbokk yaakaar mooy jël quatrième ci biir commune Diaolé. waaye nag defe naa seen yéene lañu waxoon ak seen xalaat mais liggéey yàlla du fay wax bàyyi jëm. liggéey ngeen résultat yi topp nañ ci kon ñun ñëpp nañu naan loo alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin bi ñu xamee ni Diaolé muy majorité comme opposition xamoon nañ ni ñoo bokk nday ñoo bokk bàyyi ci ay élection la ñu jëm. waaye suñ jëmee ci élection yi ñun ñëpp dañuy dellusiwaat àndaat bokkaat ci dëkk bii Diaolé. maa ngi am yaakaar sax ni bu ñu génnee ci élection législative yi ñu bari ñu nekkoon beneen côté te nekk suñu ay frères ñi nga xam ni mën nañu liggéey ak ñoom dinañ leen seet di wan leen ni kat da ngeen a juumoon. waaye nag coalition bi jël àndal mooy coalition benn boobu yaakaar coalition bi nga xam ne ni fala yaakaar bi nekk Sénégal jëm kanam Diaolé jëm kanam mooy coalition benn boobu yaakaar te defee naa ne bu boobaa dinañ ñu déglu dinañ ñëw ànd ak ñun comme ça 2019 dina yomb. am nañ élection campagne électorale jaar si jàmm am nañu bësu élection boo xamante ni jaar na si jàmm. résultat yi nag bëggoo ñu askane ko lenn lu ñu liggéey sur le terrain ndax su soon lu toll si juróom-ñaar fukk ak ñaari quartiers yi def nañ ko. ñun ñi toog ci table yi ñoo ànd ak yéen dox ko wax ko ba yàlla defal ñu dab. kon maa ngi leen di félicité di leen encouragé di félicité góor ñi di félicité jigéen ñi mais nag di beral loxo ndaw ñi mais surtout nag jigéen ñi nga xam ne dañu leen def ñu jàmbaar jàmbaar lañu ci biir ci biir élection yi jàmbaar lañu ci campagne bi mais jàmbaar lañu surtout si jour élection yi ndax buur nañ ci gën ñi ngeen nit ñi bañ a voté. biñ demee ba si cëppaat ndaw ni nag am nañu ndam lu yaatu ndaxte bu dee ñu bindu woon ñu ngi toll ci juróom fanweeri junni ak juróom ak lu toll 37000 personnes ñoom ñoo bindu ci biir Diaolé lu toll ci 19503 wote. ñun waa coalition benn mbokk yaakaar ñu am 8220 donc 45.90% waa pur topp ci am 3019 am 15.54% la coalition gagnante topp ci am 2732.14% man moo taxaw Sénégal am 1771 CPGE soog a ñëw 5e am 7% des voix. loolu nag bu amee mooy que liggéey nañu am nañu ay résultat ndax ki topp fi ñu il faut ñu fulli ma am ñett yoon ñu soog a am suñu ay résultat. loolu bu amee ñun responsable yi liggéey nañ waaye jëlaat naa lépp nag delloo ko militants yi gàcce kaaraama taxaw ngeen ñu am ngeen la mu nekk sa ñu bu baax a baax. wante nag gis ngeen ni téeméer boo jël matal ñu juróom fukk yi te tey jii suñu objectif mooy en 2019 président Macky Sall jàll au premier tour te bu mu jàll premier tour il faut mu am plus de 50%. kon ñun ñëpp nañu fas xam ni à partir de tey dañuy commencé liggéey bi pour 2019. taxaw le premier le président Macky Sall ba suñu demee élection au premier tour mu am plus de 50%. loolu liggéey bi def nañ ko consolider ndaxte si ñaar fukk ak ñeent yi centre de mode ñàkk nañ si ñeent. kër Baba Aly Malick ñàkk pur mooy faraw kër Bakar rombe nañu ko fukki baat ak ñeent Sadio Bir rombe nañu ko juróom-ñetti baat Eaux-et Forêt ñu rombe ñu ko ñetti baat. kon centre bu ne waroon nañ ko mën a gagné buñ defee effort bu ndaw dinañ ko analyser xool li ko waral fi nga xam ne ñoo ko gagné ñu yokk suñu loxo fi ñu gagné woon ñu fexe beneen yoon ñu gagné ko. wante nag résultat yooyu dépendre na ci yéen dépendre na ci militants yi dépendre na ci électeurs yi mais li ngi dépendre si ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy tuddee ay responsables ni muy dépendre si ñun
moy ni ñu and ci élection yi ñi gis bis bu nek ci bir coalition benno bok yaakaar ak suñu parti APR ñu continuer ko saxal ko ba bu ci joggé li nek and bo xamanteni ni lay continuer sama candidat dal na ci lool bu amé rek inshallah taala non seulement dinañ am dam mais dinañ am dam ni ko bëggé en 2019 fi may jéxal rek ki nga xamni campagne bi yëpp da wonon éviter di tuddu buram parce que ko am sa kilifa da koy wéx da koy ñak moy Serigne Abdoulaye Salah ni la ñoo di ñaanal ko yalla xam nañ ni yéene won nañu dam yalla defal nañu dam dañu waxon gawon delo ñu keul yokku yaakar moy Serigne dem campagne delo nañu ñu keul yaakar bi yokku na waye momi suñu Serigne suñu Khalid General ñu koy ñaanal yalla yalla ko yaaka yaaka dañu keul lool ñaanal yeen ci ko diine nga xam ci sét won lañ leen ku melni soxna Fadi ci gëm Cheikh Aw Ball ku melni Serigne Khalid Mbacke Serigne Gédé mais également le Khalid de Keur Cheikh Mourouba di len sant di len gërëm assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Parce que ñun ñoo soxla
gagner Massimba am majorité absolue bi nga xamni da fay doon di masquer ci bu ngann bu xamni bu ñu pousser ñepp dañ ci d'accord ñu défort Tivaouane loolu yëpp au bénéfice de Tivaouane Tivaouane pour tous et Tivaouane pour nous tous.